jëmaa ngi moom ñoo nekk ndowoon Grand Dakar ku jëm Dakar jën juma nekkoon ak maire Ami Diaw yar xujja ba jël ko jox ko baayu Abdou Aziz mu di bàyyi Aly Ndiaye mu jële ko Grand Dakar yóbbu ko Guédiawaye ba xujja demee Guédiawaye ba léegi nag dellu si wul ànd naag góor gi ba góor gi génn àdduna te kon loolu la jigéen ju ne di ñaan ànd ak sa borom kër ngeen ànd bu rafet ba bis jot yàlla tàggale leen waaye xujja Moustapha jóge Grand Dakar jóge Guédiawaye ñëw Grand Dakar toog na fa muñ fa góor gi du Njaay Kumbaros daana wax naan jigéen bu jógee kër jëkkëram ni daa mer daa fay dem kër ndeyam wala kër baayam mu dem fekk fa ndeyam toog bu dees gor war na am gàcc ndaxte la ka tax a daw wala mu tax ko faa jóge ndeyam daj na lu ni toll te toog kon ku jëm yi toog na kër Aly Ndiaye te boobu melul nii ba lii yëpp fekk ko fi ba Aziz Ndiaye woote gàmm bisu alaaji bisu yonent bi dëkku alaaji Malick bisu yonent bi ba invité ay xaritam ak mag ñu mu xam ak i nit waaw. tey woote bi daan gën a différent parce que tey woote bi dafay ànd ak mu def li nga xam ne moo di mu am deuxième femme am mu nekk tiktokeuse di Adja Sow. kon yéen deuxième femme bee tax ngeen ñëw fii sama yoon nekku ci Aziz Ndiaye nit la yonent bi amoon nay soxna sëriñ si ngeen di gis yëpp am nañu ay soxna l'islam moom ñaan jullit bu war a dem wuti ay soxna nga dem wuti ay soxna Aziz am na ñaareel yàlla na doon njiglaayam doon njiglaayu soxnaam yàlla defal ko ci barke yàlla dañu am njaboot gu barkeel mu fekk fi kenn la fi fekk te kenn ki mu fi fekk dafay fekkoon keneen miis bi muy ñëw fekk na fi soxnaam maam Binta yàlla def la ko gënal yóbbu ko bàyyi fi njabootam tey ji miis bi fi fekk si woon ñu fekk si ko te noonu mooy àdduna yàlla na leen yàlla jubóole yàlla def leen ñu doon benn. gisee tey li nga xamante ni ñu ngi koy def ci ay critique ci may bu njëkk bi nga xamante ne Aziz Ndiaye may na ko soxnaam. man de boo jigéen mérite na lu ne jigéen mérite na lu ne te nit bu amee teraangaam di teral soxnaam te ñuy wax ñëpp xamuñu ñaata la wala ñoom dañ ko tandu wala dañoo am information bi tandu xamuñu lu ci demee léegi nit ku nekk am nga say mais jigéen dañ koy teral jigéen xanaa du jàmm mais bu am na ñoo xamante ne nii 25000 la ñu joxe may bu jëkk loolu la yàlla dogal ci ñoom am na ñoo xam ne 50 am na ñu joxe 300000 am na ñu joxe 1 million adduna baaraam yaa ngi nii bu tolloowee ngeen wax ma loolu la yàlla dogal am na xolam yéene na ko jigéen loo ko jox ci teraanga mérito na ko yàlla na doon njëglaayam doon njëglaayu Abdou Aziz ku am sa soxna teralal jigéen dañ koy teral defal ko lu baax xanaa déggoo Youssou Ndour mu la jigéen géej la te géej du gaaw dafa daw waaw mi ngi noonu nag. mais ndax rafet na tey kàddu yi nga xamante ni ñu koy wax que ni Aziz Ndiaye ki mu. waaye doo ma bàyyi nga may wax waxi rumeur yi mbedd yii man du ma tontu waxi ma. kàddu yu ñuy wax nag ñu ne la. tey ñu wax que ni Aziz Ndiaye ki mu nekk sëtam la. yonent bi soxnaa ma ko magoon loolu la yàlla dogaloon bi Aziz wut na nit ñi daal xam nga lu ñuy wër fii ñu toll nii coow ak lu jaxase diggante bi ak lu ci indi mbir lu bàyyi nit ñi ñu dund seen dund nit ñi vivre seen vie nekk ci jàmm loolu mooy àdduna waaye lu waay wax nga toppatoo ko lijjanti ko léegi lu bari lijjantee tudd seen i problème te ku ci nekk yaa ngeek 100 kilos nga gis benn liibaru jàmbur nga bëgg koo lijjanti man lu ñuy critiquer ñay critiquer ñi dul critiquer man duma ko. lan ngay wax miis bi nga xamante ni moom la fekk si. mu muñ maam Bintu daa muñoo miis yaayam da doon wujje kon xam na kërug wujje na jàpp jëkkëram yàlla na leen yàlla defal jàmm miis sama doom la Momar Ndiaye ko jur
sama doom la Momar Ndiaye ko jur te moom ak Aziz danoo bokk ndey bokk bàyyi bëggante ànd di sëy c'est pas parce que góor takk na ñaareel dafa bañ wu jëpp dafa bañ aawo non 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 bu leen imaginer noonu yàlla man loo na ko def na ko yàlla na ko ci yàlla dool yàlla na ko barkeel ci barke yonent bi seen sëy barkeel moom ak kii mu takk ah wala yàlla xam na ne nan rasul man sax meenuma tur wi ay sa rasul billaay meenuma tur wi man meluma noonu man du ma lijjanti ay mbir yoo xamante ne ni du sama problème man saa ma xëyee sama bantambaa gële ak sama njaboot gële ñoo ma doy sëkk réew mi nanu dellu si waat bari na fi ñu fi ne di def lu baax ñii def lu baax nag duñ ko séewal dañuy fekk ñoo xamante ne ni yeneen yu ñaaw la ñuy def ñu séewalal leen may leen ay vues ah lu ne ñu wax ko waaye man mii de Alaaji Bekaay Mbaye ak ni ma mel ci réew mii sëyu jàmbur bii yal na barkeel yal na sëyu Aïcha Rasoul ak Aziz yal na barkeel sëyu Abdou Aziz ak Miss yal na barkeel ku jojob mi ndey Aziz yal na ko yàlla may fan gudd may ko wér ndax man sama jigéenu bopp la fii guléet ma ñëw fi bii du première gàmm bi maa ngi fi ñëw doog a ñëw tey ci gàmm te pourtant dara maa ngi Aziz c'est mon neveu bokk ndey bokk baay nekk ci jàmm waaye temps day am am na yoo xam ne feneen lay dem am na yoo xam ne feneen lay dem noonu la àdduna ndaxte mënoo dem te awoon daa xat mënoo dem fépp boo demee fii tey bu subaa nga dem fépp loolu daal lay ñaan ak lan ndax bu la téyewoon ni yow moo dëkk comme ni mu dëkk nii kon bu la jàppee téye la def lu mu war a def ci yow parce que xam na ni yow dootoo jabar rek mais doom nga yow itam nga xam ne Aziz dootul sa jëkkër rek waaye sa baay la sa nijaay la sa mag la sa lépp la diggante boobu yal na ko yàlla dëgëral da nga yëg ni ñi ngi ànd ak yow di ànd ak moom di la taxaw di ko taxaw bul tiit bu ragal nag ñu bàyyi xel rek bu def bu la dégg ci dara lu dul li neex yàlla jërëjëf jërëjëf moom mooy man waaw يا خير يا خير